daara Hizbut Tarqiyyah amatina tawféex ju rëy ak xéewal suñu boroom goo xam ne kenn mënu koo takk muy tànki nemmeeku yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dikkal na ko boppam ci biir këru xasaayid yi nga xam ne ñi ngi ko tabax ci biir mu jomma Cheikh Ahmadul Khadim di complexe Cheikh Ahmadul Khadim mu doon bisub talaata ñaari fan ci rabiu awal atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi dëppoo 26 août 2025. Serigne Youssou Diop jëwriñu daara ji moo ko teeru bi ñaari waxtu tegali tuuti. barab bi mu jëkk a nemmiku mooy këru moolukaay téere yi di imprimerie bi fekk fii it mbooleem machine yi liggéey ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi saafonteeg ñoom ñaanal leen. ginnaaw gi agsi na ci barab bi ñu duppee Sarsara ci biir musée bi jëwriñi daara ji nuyoole ko ak lenn ci jëwriñ yi mu am kàddu yu soññee yoo xamante ni jib na fa ak itam kàddu yu ñaax yu gën a dolli suñu pastéef ci liggéey bii ginnaaw boo xam ne sëriñ bi teewlu na ab tënk boo xam ne def nañ ko ci këru xasaay bi. dégg nañ kàddu yi bu baax a baax nee na fii moom bu fi ñëwee rek nee na yeesal si suñu jaayante ak sëriñ bi nee na bu fi agsee rek loolu rek ko tax a jóg jërëjëf nee na alhamdulilah sant rek la ñu war a def gën a sant sunu borom bu baax a baax a baax moom mi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi sant bu baax te xam ne lii nu am tawféex rek la. te xam ne lii nu am tawféex rek la sunu yoon nekku ci lépp mbirum sëriñ bee moom diggam ak boromam lu mu bëgg rek boromam defal ko ko. nee na suñ doxin wii nag day doxin woo xam ne noonu la ko bëggee moo tax nu am tawféex gën leen a jëme ci sëriñ bi sunu borom gën ñoo jëmale ci sëriñ bi def ci yéen li mu bëgg def ci nun li mu bëgg ñu nekkal ko ci neen loolu rekk la. neen sëñ bi amul yaar benn boromam rek la am wéetal boromam rek moom la wut a am moom rek la am soxlawu la am leneen ci boromam rek la ne fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gis kon ginnaaw am nañ tawféex suñ borom tànnanu tànnal nu sëriñ bi nuy mébét mu bàyyi noog moom ba faw nuy mébét mu bàyyi noog moom ba faw ndax doyloon nañ ko biir ak biti tey ak ëllëg suñ dund àdduna gi ak suñ dund alaaxira doyloon nañ ko ci sëkk soxlawuñ ci ndolleen kon nan sant bu baax sax ci soññ suñu bopp bu baax gàllankoor yi bare na lool waaye xel mën na cee dal gàllankoor yi suñu yoon nekku ci ndax sëriñ bi fàggul nañu lépp li ci am solo mooy waxtu wu nekk waxtu wu nekk nañuy gën a wéral suñu pësteef waxtu wu nekk waxtu wu nekk nañuy gën a yokk suñu yitte loolu lépp nag du tee ànd ak suñu sago li yàlla dogal ci nun
daganal ko ci nun. te daganal ko ci nun. loolu yomb na sunu borom. loolu yomb na sunu borom. wommat na ci sëriñ bi wommat na ci yoon wi. sëriñ bi wommat ñu ci yoon wi. te du yàqal dara yi doomu aadama loo xam ne yàlla bind na ko te mënu koo ñàkk. te duñu yàqal dara ci li nga xam ne yàlla bind na ko te doomu aadama mënu koo ñàkk. kon sant rek la ñu war a def. kon sant rek la ñu war a def. muy bis boo xam ne bokk na ci mbégte mi li ko fësal kuréelu xasaayit bi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom di ko gunge diirub li mu fa nekk. mu xam ne it ñëw na ci kërug boppam mën a am wéet gi nga xam ni moom la soxla julli si ci jàkk ji ay yoon ab dalam mboolem ñi nga xamante ni ñooy ñam fa woolu ñooñ ñoo ko fekk loolu yi di tawfeex ju rëy ginnaaw bi mu fa nekkee tisbaar tàkkusaan timis ba julli gee mu yeesalaat ay soññee yu jëm ci mbooloo mépp. sant la rek ci ay kàddu yu néew lott nañ ci nag ndax ni loxo lottee ci laal asamaan noonu lañ lottee ci sant la ndokk biñ ko xamee ndax xam li la yàlla defal dina tax nga mën koo sant waaye umpale li la yàlla defal dina tax nga jëf-jëf joo xam ne moo ko weddi ko ñoo yam wala hiyaasu billah Mbàkke defal nga ñu loo xam ne bu dee luy jaay mënuñu koo jënd bu dee loo xamante ne it sax day maye jom ak yitte ji mu laaj ngir bu ñu la ko mayee nga xam ne ki la ko may sa dund gépp da nga ko war a jébbal loolu sax xeeb nañ ci suñu bopp moo tax tey bis la boo xam ne damay ñaan waa Hizbut Tarqiyyah mu doon bis boo xam ne tàmbaliwaat ak yeesalaat suñu lépp ndax wóor na ma ne jàmbaar ngeen de waaye jàmbaar googu dama bëgg ngeen xam ne diig na ci biir yittey Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yóbbuñu bañ àgg ci sëñ Touba sëñ bi nee na jërëjëf nee na kàddu yi mu ciy mën a tontu rek yu leer la loolu moo di mooy alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla bu baax lu yàlla dogal neex nañu waaye nee na bu ko mayoon boppam muy tànn kon mi ngi ci sunu biir duñ tàggoo guddi ak bëccëg ndax doxin wi rafetlu gi mu ko rafetlu ak yaakaar gi mu ko yaakaar ak doyloo gi mu ko doyloo te lépp jëm ci sëriñ bi loolu moo tax moo ko gën a lépp nee na moo ko gën a lépp jërëjëf Mbacke waaw nee na nekk ci sëriñ bi rek nee na moo tax li mën lépp def nañ ko nekk ci sëriñ bi rek suñ kem kattan nee na bu doon sagoom noo ko yendu di ko fanaan bokk li ñuy wut bokk fi ñu jëm waaw jërëjëf neen day tontu rek jërëjëf Mbacke jërëjëf na kuréelu xasaayit bi nga xam ne ñoo ko gàttandu woon ñoo ko gungewaat ginnaaw loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu génnee ci kër xaside yi jaar na ci ab nemmiku xool liggéeyu mu jamax bi fi mu toll ànd ko Serigne Ahmadou Badawi sooga nag ñaanal mbooloo mi séeral leen mbégteem te loolu jëwriñu daara ji ak leen ci jëwriñ yi firndeel nañ ko ci seeni kàddu waaw jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine mbégte mi moom luñ bokk la waxuma la bokk kook mbokki taalibe yi waaye bokk kook mbokki jullit yëpp ndax këru xaside yi boo ko xasee wax këru xaside yi rek xam nañ ne alali sëñ Tuubaa la xam nañ ne kër sëñ Tuubaa la
kon sëñ Muntaxa tey jii bu dee sëñ Tuubaa ñëw fi kon barabam këram la ñëw wane na ko ci ni mu ñëwee ndax doonul loo xam ne daf nañu bis sàngam dinaa fa ñëw loolu tamit moom sañ na ko ndax tàmmal nañu ko ngir la Cheikh Salih la mu daan wax saa bu daan ñëw daara ji danaan kuy ñëw sa kër doo yëglu tey ñëw na fi waaye defal nañu loo xam ne kawe na jot mooy tisbaar takkusaan timis ba gee kenn sonalu ko ndax fii dañ ko fee faggul ak yaatu goo xamante ne waa Hizbut Tarqiyyah ñu yar leen yarin woo xamante ne xam nañ li leen tax a jóg te xam nañ ne li leen koy may mooy yoonu yar ak teggin kenn du jóg man mii sax ñemewuma fi sëñ bi ne jóg dem fa te woowuma loolu nag day jikko joo xam ne jikko yi waa Hizbut Tarqiyyah la waaye du jikko ju ñu moom ndax jëlewuñu ko ci seeni kër wayjur jikko la joo xam ne moom la yoonu murid daan doxe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yar saaba yi l'islam mi ngi am ndam keroog ba mu leen jàngale jikko yooyu mu dem l'islam raaf jikko yooyu raaf ba Seexul Xadim ñëw ca Mbàkke Kajoor suñu borom delloo si jëmm joo xamante ne dafa delloo si jikko yooyu muy maam Cheikh Ibrahima Fall laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum ba aaya ji àgg loolu ak murit dong lañ doon jàngal saxaaba yi ci lañ tàmbalee xam ne kii jëmm ji du seen morom waaw warta wax wala siggi di ko xool wala di doxee doxin woo xamante ne da ngay mel ni umpale nga ne sa njëriñal tey ak sa njëriñal ëllëg ci moom la ne loolu tey jii kon ñun moo dox suñu digganteeg Cheikh Mouhamadul Mountakha ñuy sant bu baax man nag maa ngi delloo ak cant waa Hizbut Tarqiyyah gépp ci li ma leen di sante nag mooy yar bi. li may wax rek mooy sant Serigne Touba santaat ko sant Serigne Mountakha ci lépp nag te wax naa ko ay fan yu néew lu jiitu tabaski ni ko maa ngi lay sant waaye xamal ni mbooloo Hizbut Tarqiyyah yëpp ñi ngi lay sant ci lépp waaye nag ñi ngi lay sant ci suñu jëwriñ ji nga ñu tànnal ndax jëwriñ moom ja ca ëpp njariñ mooy ja ca dàq soññee te loolu yàlla def na ko ci moom mën naa ànd ak ñëpp mën naa yóbbu ñëpp te am na yéene jooju loolu wax naa ko sëñ bi kon ñoo ngi koy sant ci loolu te di ci dalal xelam di ko xamal ne ko ñun fi mu ne nii suñu goree kenn ci ñun dootu am lu ko naqari ci àdduna ndax am na loo xam ne boo ko amee te xam ko dara waratu laa naqari ci àdduna kon képp ku bokk ci Hizbut Tarqiyyah maa ngi lay ñaan nañ xam lii nga xam ni moom lañu sëñ Touba defal te ñëwug sëñ Mountakha gi tey di firnde ji ci mujj ndax firnde yi bari na lool waaye bii da cee mujj mi ngi nii di door a dem loolu ñëpp a ko bëgg ñun la ko sëñ Touba defal soo amee lu ñëpp bëgg nag te yow rek nga am ko da ngay xam ni loolu la nga ko mën a fayee rek mooy saa yu la dara gaaratee ci àdduna ba nar laa naqari fàttaliku li nga am su saxal demee ci li nga am rek dara dootu la naqari ñu sax ci sant sëñ Touba te gën a laxasaayu waate xam ne lii ab tàmbali la yoonu sëñ Touba moom luñ ci gis rek nañ xam ne ab tàmbali la loolu noonu la ko sëñ bi waxee léegi yàlla na doon ab tàmbali ñu tàmbalee fi jëm kaw rek te bañ a yem fenn barke sëñ Touba. muy bisu mbégte di bisub tawféex waaye di bis boo xam ne bisub soññ la ak jaajuwaat ak yeesalaat suñu laxasaay ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di bisub sant suñu boroom bu wér ginnaaw boo xamante ni ndigal lii joxe woon na ko moom Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu boroom dimbali ñu ba ñu defee ko mboolem ñi nga xamante ni ñi la ko sàkko woon ba tey ji mu dikkal fi boppam fekk lépp noppi mu wone ci mbégte mu amul fu mu yam ñu di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba mbooleem yéene yi mu am ci liggéeyal Seexul Xadim mu matale ko te ñaan ko ak moom.
seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.